dal leen ak jàmm mbokk yi siifur le Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar mu mel ni mbir mu doy waar la ñu nemmeeku ca Touba mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la mu di rek foofee ca yoonu Gédé mu waay boo xam ne dafa doon xeex ak ki nga xam ne moo di jabaru magam ba daal di koy faat ci couteau maanaam rek daal di koy jam paaka mu daal di fay doxee ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xam ne rek ña ngi ko doon rawale foofee ca l'hôpital ginnaaw ab jàppante boo xam ne doxoon na ci seen diggante ñoom ñaar ñile kenn ka nag di wuyoo ci turu Yemou Ndiaye mu di ku jigéen kookee di jabaru magu ki nga xam ne moo ko daal di faat ka ca des nag moom tur wala ñu joxe moo di Yemou Ndiaye kon nag maanaam xeex ba rek doxoon ci diggante Yemou Ndiaye waaye itam ak Yemou Ndiaye mii nag di rakku jëkkëru Yemou Ndiaye daal di jël paaka daal di koy jam ki nga xam ne moo di Yemou Ndiaye ñu ko doon rawale ca l'hôpital mu doxe fa daal di ñàkk bakkanam xew ca diwaanu Touba ca yoonu Gédé niki démb mu nekk nag naqar ak tiis boo xam ne wàcc na ci askanu woowee mu nekk nag lu metti loo xam ne daal nañ koy nemmeeku niki démb nag loolee nekk nag loo xam ne jamono ji Sénégal yëpp ànd nañ di ko ñaawlu ci mbir mu doy waar moomee daal jamono ji waaye ki nga xam ne moo di Yemou Ndiaye nag mu mel ni rek daal nañ koy teg loxo ginnaaw ñaawteef woowee nga xam ne daal na koy def ñeel Yemou Ndiaye di jabaru magam loole nag nekk nag loo xam ne daal doy na waar lool mu di rek ray boo xam ne daal saa bu nekk ñu koy nemmeeku ci réewum Sénégal rek ci ay mbir yoo xam ne daal yu kenn mënul xam la ñu koy gis ci réew mi mu daal nekk daal loo xam ne jamono ji Sénégal yëpp ñu ngi koy ñaawlu waaye itam di wax rek sécurité bi ñu yokk bu baax a baax waaye itam éviter yenn débat yi waaye itam yenn xuloo yi ndax kat mooy waral ngay def rek tooxi doona waaye itam di éviter mer bu baax a baax ndax kat mooy waral ngay def loo xam ne doo ko tey benn yoon wala itam boo paree rëccu ak regret rek moo la cay daal di fekk kon ba tax rek daal jamono ji mbir moomee daal niki démb ca askanu Njaay daal foo ko takk ci naqar waaye itam ak daywaar daal na koy weesu ñu daal di koy nemmeeku niki démb ca yoonu Gédé ca diwaanu Touba la daal di xewee mu nekk loo xam ne lu doy waar la ñu wax ci keneen mu di Ousmane Sonko niki wax ju bëri ji nag jëm ci nomination kii di Awa Bocar Ly moom Ousmane Sonko yëkkat na ci kàddu ñu ànd teewlu ko. nomination bi tëj tax nag wax ji bëri Bassirou Diomaye nomination yi bu nekk dafa am lu ko chartal am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex am na loo xam ne yoon da koo tënk mu war a tànn ci ay catégorie am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare yooyu yëpp dafa am nomination yi lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn ñaareel bi ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu lu mel ni kuréelu artistes yi lu mel ni kuréelu média yi lu mel ni yeneen kuréel kon président amul sañ-sañ jënd sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication ne ko defal ma ay proposition moom it mu am ñu mu liggéeyal ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président man mii di wax ak yéen président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la man mii di wax ak yéen président envoyé na ma ko bi ma xoolee mbir mi liir ko gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man ma ne ko awma observation bi ma def ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen su dee faute am na ci man mii bokk naa ci faute bi waaye moo wax ñaar yu am solo benn bi mooy nit ñi dañoo xam ñëpp
ci ni ñuy def liñ doon def ak li wax déet mii di wax yéen new ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut new ma ci président kazalika léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii man du ma seetaan du ma lire journaux yi du ma déglu médias yi lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé ma seetaan ko mais néew ma ci yooyu. kon bu dee nit ñi dañoo jàpp képp kuy sénégalais te mus a def naka sudul noonu jëmale ko ci ñun xam nañ ko yaa ngi nax sa bopp benn. te bët ñuy wax tey ba bi coow li di jóg ñoom xamuñu ko bu ñu leen joxoon tur duñu xam kii kum doon ñi ci bëri ñuy wax di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi loolu day am parce que benn enquête matul ñun suñu biir di nga nekk ak nit ngeen ne ci parti bi ay weer ay at nga xëy tabb ko mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko loolu mën na am kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teef da nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité loolu ci ñàkk kóolu la bokk ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk loolu di benn te muy lu